samedi là, samedi lañuy def dëj bi. Ah kon da ngeen triste ni. Eh pousse len ay seyda. Merci guys, merci. Gisna message. Ah papi mom, papi gañu sama xarit la won wax deug yalla. Sama goro bu baax la won deug yalla. Participer na ci demay soga ñew Amérique yi donc. Pa bu baax lool. Légui xamal lan leer. Nañ waxtaan rek ci première question baangi non. Légui ki neena ma sankara ma wax ci vaccin bi lan la ci xalaat. Vaccin COVID-19 bi. Awa nek li nga xam dafa sensible, you know. Mais limay wax ni ça n'engage que moi, sama xalaatu bop la, que ça soit très clair. Duma médecin, duma infirmier, xamuma dara lu jëm ci walu docteur. Mais limay wax ça n'engage que moi. Duma infirmier, duma docteur, xamuma dara ci walu docteur. Cela ne veut pas dire que ni duñu réfléchir parce que xel lañu yor té dañuy xalaat, you know. Té limay wax ça sonna rek, l'histoire est toujours en train de se répéter. L'histoire est toujours en train de se répéter. Xam nga lutax ma wax lo lolou té wax na ko kérok né na len jamono ji aduna dafa changer nekutul fo xamné dañuy indi plateau ciébu jënd rek wala plateau ciébu yap orné ko bamu bax ñu jox lako rek nga lek. Non non, il faut que nga am critical mind. Le monde a changé. Pourquoi motul nek le monde a changé monoto nek rek lepp ñu la koy defal, you know. Lutax mo né le monde a changé moy l'histoire et que l'histoire est toujours en train de se répéter. Xolal lu melni Amérique bi fi les white Americans don ñew di soga yexi dañ fi fekk des native Americans ñu fekk les indiens ñu jël fi lañ leen fekk mu nek seen dëkk ñu wipe plane off ray leen ba ñu jex tak ba indien yi kenn gisatul les indiens dans ce monde té ñom bo ñuy wax dëkk bi ñom amul dëkk bi, you know. Now ñom seen dëkk bi seen dëkk la. Mais qu'est-ce qui a changé? Gars, nañ la bonne stratégie lañ def pour ray len tubab bi dañu jël ay mbadj def ci ay ben fièvre bu tud smallpox jox len ko ñu sango ko ñu dé ba jeex tak nga wëlbeutiku xol le problème du sida ça a été créé inventé ici à Atlanta Georgia lu ci melni syphilis yeen fièvre lu ci melni les infections sexuellement transmissibles, you know. Lu ci melni Ebola tamit bokku na ci Ebola, you know. Ti jilal ki buntu bi bokku na ci ay stratégie la yo xamni ñom dañ ko daan utiliser lu ci melni par exemple global 2000 créé par Jimmy. Okay, all right, lan la ba? Okay, all right, go dem len limay dafa am importance may lema dem ci biti. No, dafa sét buñu len genn ci biti. Bokku na ci ay stratégie la yo xamni ñom dañ ko daan utiliser lu ci melni par exemple global 2000 créé par Jimmy. Okay, all right, lan la ba? Okay, all right, go dem len limay dafa am importance may lema dem ci biti. No, dafa sét buñu len genn ci biti. No, eh xabal la bu len ma fonto de xalé yi lakal nañ la dem len. Okay, dem len ci bir may ñew. Dem len ci bir. Okay, am calme. Ok, li ci melni Global 2000, ça a été créé par Jimmy Carter. Jimmy Carter, il était le 39e président des États-Unis, you know. Li ci melni la planification familiale tamit bokku na ci, you know. Lool yep boko dajale da fay nek ci population control, moy control la population mondiale. Ok, dem len ci bir ken dama so dem len nga sol dal. Eh wacc. No, eh xabal la bu len ma fonto de xalé yi lakal nañ la dir ya la dem lañ. Okay, dem lañ ci bir ma ngay ñew. Okay, dem lañ ci bir. Okay, am calme. Okay, li ci melni Global 2000, ça a été créé par Jimmy Carter. Jimmy Carter, il était le 39e président des États-Unis, you know. Li ci melni la planification familiale tamit bokku na ci, you know. Lool yep boko dajalé da fay nek ci population control, moy control. Dama dem lay sol dal. Eh wacc ma ngi ñew. Okay, you know, lool yep global 2000, c'était intéressant. Planification familiale, lool yep dafa boko dajalé comme lima fi lim yep ay Ebola, ay sida, ay les infections sexuellement transmissibles, coronavirus, lool yep ci sama xalaat dafa bok ci population control. Comment contrôler la population mondiale, you know. Ndax on sait que ni
les blancs dans ce monde, ils représentent 10% de la population mondiale. Te 10% de la population mondiale bi nga xamni da fay contrôler les 90%. Faut que ñu djema xam lan lañ ci lan ñoñu ci lan lañ nek ba pré nan lañ mëna def to reduce the population de world population, you know, cette population mondiale. Légui lan mo ci nek de trick li nga xamne nous les africains on n'a pas encore rien compris moy the trick bo xamne ñun ba légui on n'a rien compris. Yene ngi deg la fois passée di nga xamne président de la France monsieur Macron bi mu ñëwé Sénégal lan la wax le problème de l'Afrique c'est la démographie mais ñëpp xam nañ la démographie du inconvénient c'est un atout. Limu wax nonu c'est faux et que c'est archi faux parce que gis nañ fi la Chine populaire, ils n'ont pas vu la Chine vous venir, you know, lolu li leen gëna jaaxal lolu ci la bop. Démographie c'est un atout du un inconvénient, c'est un atout ci kaw nga organisé ou nga organisé ou parce que gis nañ fi actuellement le Canada ñi ngi tiji seen frontière di maye ay visa parce que seen population dañu maguette. Gis ngeen les États-Unis actuellement, gis ngeen truc bi nek ci nga xamni moy loterie green card bi, ñi ngi may green card ay jeune rek lañuy may green card bo amé sa bac ñew bien portant bien baradi patate green card bo des jeunes bien portant ñu may le green card nga ñew tok fi parce que numbers count. Dama koy wax dans une guerre l'effectif ça compte. Actuellement dañu nek ci guerre légui nekatuñu ci guerre bo xamné dañuy dem di bombarder di tiranté di yakay immeuble guerre bobu amatul. Actuellement on est dans une guerre biologique, you know, virus lañuy créer def ko ci air bi programmé ko mu ñew ci yow ngeen noyé ko c'est fini. Fièvre lañuy créer def ko ci jawu ji wala def ko ci sa ndox bi ngay nan c'est fini. Actuellement ci guerre biologique lañ tollu motax actuellement ni ñepp petit légui lutax ñun man de duma ne kenn jëlal vaccin bi duma ne kenn bul jël vaccin bi mais man duma ko jël duma ko digël sama njabot parce que actuellement ni normalement xel xalatuko duma ko def te duma ko digël sama njabot ndax ku sa wujju di selam do set te nenañ ñu defa den la jox cadeau bo xamni c'est un cadeau empoisonné nga jël vaccin bi légui d'ici 1 an 2 ans 3 ans ci world population bobu yene ngi deg sa su ne ñi ngi wax actuellement ils sont en train de ils veulent réduire cette population mondiale là ci lañ nek lolu mom ci lañ nek parce que deg ngeen Bill Gates mu wax ko neena actuellement monde bi buñ démé ba mu surpeuplé nit ñi dotu ñamatu luñu lek ça sera uncomfortable do nit ñi dotu ñu confortable lolu seen wax la, you know, motax dinañ mëna def pour mën ko reduce ci ben pourcentage bi légui ta dafa am lo xamni dafa xew buñ la ko jox mënañ la bañu piquer vaccin nga dé ci sasi do mën nga baña dara mën la baña jox ci sasi mais da fay nek time release disease d'ici 6 mois d'ici 1 an d'ici 5 ans nga commencé amé cancer commencé amé heart failure manam tes organes doxatul say rein doxatul manam da fay nek lo xamni c'est programmé pour ay cancer ak ay heart failure ay yenn fièvre yépp dañ koy utiliser for the world population. The world population bi buñu démé bay reduce ci ñi nga xamni tékki wuñu dara ci monde bi ñi nga xamni ils ne représentent rien ñi nga xamni ils ne font que consommer ñoñ lañuy reduce moy ñun les africains on ne représente rien dans ce monde, rien, absolument rien. Buñu démé ba nga xamni aduna bi ñepp ngi wax coronavirus ñun ñi war ci jang ñun ñuy tok pour ñuy xaar ñuy défal ay vaccin ha ci nga xamni ya un problème nga ñew tay ci Sénégal. Li ci sunu gouvernement yi limay wax rek moy l'incompétence bi may wax et que limay wax il n'a la pédagogie zéro la pédagogie zéro cette pédagogie même bu fekkone vaccin bi baxna sax ni ngeen ko présenter nit ñi ni c'est dafa melni mbalit parce que lu mu dédé nit war nga mëna am xel ni bala ngay présenter plateau ci yépp nit ñi fokk nga défar ko ba mu rafet fi ngi koy def set yow ci sa bop nga set fiñ koy def set, you know, hein, am temps boko wara présenter nit ñi parce que nit ñi mënu ñu ndiki rek ngay ndil leen plateau ci yépp duñ ko lek ñu ñew lool yépp ay technique de propagande lo xamni at least lu mu dé l'état du Sénégal yoy war ngeen ko mëna utiliser mëna comprendre sénégalais nan lañuy xalaté nan ngeen mëna naxtaan ak ñom nan ngeen mëna tek seen dil ba nga xamni bu leen indé vaccin bi même bu dé lu bax la ngeen mën leen ko vacciner mais ñepp ngi wax ci internet bi ñepp ngi wax ci aduna bi vaccin bi li néna leen tonal monde bo xamni kenn mënatul nax kenn actuellement ni nul
personne n'a plus le droit, personne n'a plus le monopole de la diffusion. Ñi ñi sen téléphone lañ yor mu nek télé. Kenn mënatul nax kenn xalé yi yewu nañu. You know, at least le minimum que vous pouvez faire moy la pédagogie ngeen xol nan ngeen mëna naxtane ñi ñi jaar ci yenn circuit wacce sen bop pour mëna présenter plateau ci bi ñi ñi ñu mëna vax lu mëna nek la nekul ni ngay xalaté rek non la ñëpp di xalaté nekul ni sa entourage ni ngi leni terroriser ni ngi leni naxé ndax amna volonté non nga mëna naxé ñëpp ñi ñi dofu ñu ñi ñi ay ñun ay borom xel lañ dañuy xalat you know légui revono nañ nañu wacc ñun ha légui lan mo xew kess lan mo xew parce que on a le droit d'avoir des informations fu ngeen wax ñu lan mo xew ba paré mais ñew jëli say conteneur vaccin rek ñew indi ko tek ko dem téré bu baax bu ñu orné né la lékal nga bëgg ko lék té actuellement ni yeen gi dégg ku ci wax afrique ko leni wax afrique dañ nan le problème de la démographie ba paré ngeen bëgg ñoo indi li duñ ko nangu bu féké ni yeen musu leen sax ñun mus nañu nous le peuple nous les africains ñeen bu féké yeen suñu leader yi yeen amu leen xélu xalaat sax hein ñun am nañu xélu xalaat we got a critical mind you know at least dinañ mëna def la part des choses mais néna le ni ngeen présenté même bu doon lu bax la sax duñ ko lek no lo xamni bo mako indilé mané la yapu xaj amul niñ ko présenté néna la ñam bu sedd kuma ko dara jox ma gedd you know ba paré lima mëna wax dal moy population control actuellement ni gis ngeen toll nañ ci benn jamono bo xamni légui jigéen ñi mëna tu ñoo am dom you know légui pour jigéen am dom sax légui li ñuy def moy opération consommateur zéro motax légui kenn wératul diabète ba nga na Sénégal bari fa lol fièvre xalé yi ñi nga am ay organe failure xalé kenn xamatul lan la parce que li nga xamni lañ wara def manam bu ñu indé vaccin yi duggal ko ci laboratoire xol ko parce que yaramu nit bu ñu limu attane ak ñabrou tubab limu attane du ben chinois bi bu défaré vaccin da ko défar jabotam lo xamni immune système yi bokku ñu amna lo xamni tay buma ko lekke mën na ma baña fièvre tubab bi bu ko lekke mom mën na ko fièvre manam dañu soxlo information djel len vaccin yi gën duggal ko ci laboratoire yi waxtan nak nit ñi xol explique len mais ay boba ay bolen ko djelul mo yobbu ko ci benen manam di nappé limay waxate ngi non gis nga dañ ñam ci vaccin yow le monde a changé les nouvelles technologies de l'information nit ñi dañoo yor seeni xel di xalaat kenn mënotu leena forcer que ça soit très clair néna len bi liñ ci warona def moy jang parce que actuellement ñi la doon dimbali talatuñ la you know ñun actuellement ni loolu lañ ci waron jangé mais actuellement bo démé au Sénégal la politique est au cœur de l'actualité politique suba politique ngone faté la population té jeuni sonu nañu kenn jappalé wu len kenn dimbali wu len luñu lek amuñu luñu néna len lepp lu nga xamni sen politiciens yi dañ koy wax dañ ñi nax lepp luñ la mënti wax ay door la lool mom bu jotté élection yi mom bu jotté dëkk bi day am sécurité rond-point bo dem alkati ya nga fa ramasse bi day bari manam lepp dañuy fexé mu jaar yoon mais à part ça amul lenen donc nak mbéjum kanam néna len borom mo koy fajal bopam man de doma jekki sama wuju xey jekki indi ma plateau ci yeb néma da nga xif lekkal bu say bañ demb nango tay seni pexé djubul té actuellement gis ngeen li xew ci aduna bi gis ngeen li fi xew population control bobu lolou am la man dal mbay lima mëna wax moy mbéjum kanam borom makay fajal bopam té fim ni ku ci nek ci ñun gis nañ ko parce que coronavirus bima amé fi j'étais le premier à taxaw wax ci samay xalaat wax des stratégies li ñu xassma jaxassé mak ministère de la santé defu ñu 2 mois lepp feñ j'ai eu raison sur eux ba li ma lay di wax ni tamit man dina am raison sen kaw parce que wax len nit ñi lan mo nek ci vaccin.